asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne idée de business. Vidéo bi nag comme ni ñu leen ko waxoon tey la lundi waxoon nañ leen lundi incha allah dinañ ñëw wax ci li nga xamante ni mooy formation bi nga xamante ni moom lañ tàmbali muy formation business Facebook. maanaam comme ni ngeen ko xamee ñi ngi doon def li nga xamante ni mooy ay vidéo ci Alibaba wan nit ñi ni ñu mën a commander ci Alibaba pour mën def commerce fii Sénégal. opportunité yi nga xamante ni am na ci ak ni nga xamante ni maanaam ñëpp mën nañ ci def seen propre liggéey parce que am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi def commerce di ko def façon boo xam ni taxul ñu gis ci seen bopp trop am ñoo xam ne dem ñu ngi jënd fii di jaayaat et cetera mais bu nekk comme business la rek jaay business la ñëpp am possibilité mën a jëli Alibaba indi fi seen bagage. li doon poser problème ñu bëri mu nekkoon mbirum transitaire am transitaire boo xam ni moo lay toppatoo loolu yëpp bi yàlla dogalee ñu waxtaan ci ak ñi nga xam ni ñooy waa Vision Trade comme ni ngeen ko xamee léegi ñoom ñuy accepté pour def loolu ñun ciy def ay vidéo léegi di faciliter nit ñi li nga xamante ni moom mooy seen importation seen ay commande mais nag comme litige yi dafay bëri des fois ci plateforme yi des fois da ngay sas internet vidéo am dañ naan la dañ ma arnaqué Alibaba fournisseur jox naa ko sama xaalis bagage yi ñëwul nangam loolu moo tax ñun ñu préféré def système boo xam ne moo gën a wóor muy lan muy Vision 13 entreprise la boo xam ni fii la nekk Sénégal ñoom ay bureau Chine am seen agent yi nekk fii Dakar Scat Urbam am seen agent yu nekk fële ca Chine wala ñoom fa seen entrepôt yam ni ñoom seen i commande ñoo koy traiter seen bopp di ko indil fii seen bopp loolu nag moo ëpp sécurité comme ay sénégalais la entreprise sénégalaise la ñoom ñoo koy def moo ëpp sécurité léegi nag li nga xam nag moo waral vidéo bi muy publicité Facebook yi waxoon nañ leen ko publicité Facebook yi comme ni ngeen xamee Facebook mooy plateforme wala moyen bi gën a efficace pour maanaam utiliser internet di jaay muy li nga xam ne moom mooy def business ci internet parce que jaay dafa changé wala àdduna bi yaa ma gën a xam yow may seetaan jaay changé na léegi sa kër ngay toog ak sa téléphone nga gis produit nga commandé ñu indi la ko livré la ko sa kër nga fay voilà yow it noonu ngay toog nga war a toogee sa kër yor sa produit yooyu jaay ko ay nit livré leen ko man maa ngi toog studio bi may enregistré maa ngi fi ay marchandises yoo xam ni fii ma toog fii laa koy jaayee su nit commandé lu may def yóbbu ko livré ko soit cek livré ko wala mu yóbbu dee dafa nekk fa sori yóbbu ko boo maraîcher ñu livré ko wala dugal ko ci li nga xamante ni moom mooy ay bis ñu livré ko waaw mu jeex xam ne ka commandé déplacé bul këram man tam génnuma sama kër te def nañ transaction fay na ma yóbbul naa ko marchandise am foofu la affaire yi toll léegi nag li nga xam nag dafa efficace pour def ko mooy internet parce que yow bi di ma seetaan su fekkoon du internet doo ma seetaan doo mën a seetaan commande yi ñuy def à travers Vision Trade dem Alibaba bu doon internet mënul nekk bu doon internet man mënu ma toog fii commandé ay bagages Chine sans internet loolu mënul nekk internet nag comme mi ngi fi indi na ay facilité au lieu nit ñi di ko utiliser ci fi dof ñu mën ko utiliser ci lu nite ñun nag si loolu lañ nekk di utiliser internet ci lu nite te ci loolu tam laa leen di woo loolu la war formation bi nga xam ni def nañ ko ci Facebook muy formation man ku ci bëgg a participer yaa ngi joxe 22500 moom ngay joxe pour mën ci participer formation la boo xam ne formation bu riche incha allah maanaam ku ko suivre ba mu jeex tàkk di nga mën a demal sa bopp ci li nga xam ne mooy business Facebook du rek par la force nag boo duggee ci formation bi da nga war a importer Alibaba déedéet même bu dee da nga yor fii magasin wala boutique nga yor sa ay produits boo duggee ci formation bi tamit di nga mën a utiliser li nga xam mooy Facebook pour mën a def commercialisation say marchandises moo xam comme ni ma la ko waxee boutique nga yor di jaay nga yor boutique bu jaay cosmétique wala ngay jaay leneen lépp loo xam daal nit ki maanaam mën na koo jënd ñu livrer ko mën nga koo jaay ci internet voilà moo xam lu ñuy télécharger la moo xam produit physique bu ñuy utiliser lépp lañ mën a jaay ci internet voilà caméra bi may filmer nga tax nga mën ma seetaan maa ngi ko jëndee ci internet Amazon laa ko jëndee voilà lumière bi di ma leeral maa ngi ko jëndee Amazon te maa ngi toog fii jënd ko ba États-Unis ñu livrer ma ko mu ñëw voilà kon xam nga ni kon nekkul lu xam ne difficile na léegi nag formation bi comme niñ la ko waxee 22500 nga jox pour participer lan moo la si xaar li la ci xaar mooy dinañ la si jàngal li nga xamante ni noonu ngay bu fekkee parce que Facebook moom ñu bëri am nañ ko ba pare voilà su fekkee ne man nag bu may def formation toujours damay préférer commencer ko ci ki nga xam ni peut-être dafa dugg ci formation bi te téléphone kasa la yor amul Facebook amul dara man noonu laay commencer formation damay sóoraale ki nga xam ne moom débutant ba commencer zéro la ki nga xam ne am na tuuti niveau bu ko defee moom dina gën a yomb ci moom mais débutant bi mën ci bénéficier wu mooy lan mooy dinañ ko commencer ci li nga xam ne mooy création adresse Gmail xam ne loolu mooy base bi création Gmail yow mi nga xam ne am nga Gmail da nga bëgg dugg ci formation bi yow kon étape boobu mën na la bañ concerné yow mi nga xam ne am nga compte Facebook ba pare mën na la bañ a concerné yow mi am compte Facebook am page Facebook ba pare mën na la bañ a concerné mais terewul suivre ko rek pour nga gën a mettre à jour sa xam-xam
bu ko defee yow publicité yi direct moo lay intéressé mais am na koo xam nag il faut ñu wan ko nu ñuy créer Gmail. lu tax Gmail parce que Gmail boobu moom la ñuy utiliser pour créer compte Facebook léegi Facebook la ñuy utiliser profil Facebook la ñuy utiliser pour créer page Facebook après dinañ installer application business suite bi ak li nga xam mooy application publicité bi yooyu yëpp parce que dafay ànd ak formation li nga xam mooy Facebook bi léegi nag Gmail boobu dañ ko war a utiliser tamit bu ñuy dem ci beneen formation boo xam ne formation business la ci YouTube nan ngay defee tam promotion ak publicité gratuite ak payante ci li nga xamante ne moom mooy sa produit yooyu jaay ci utiliser li nga xamante mooy YouTube muy plateforme bu am doole tamit voilà loolu tam dañ si def beneen formation du joteeg bi léegi bu la fekkee nga am Gmail après continuité lay nekk ci yow comprendre nga voilà loolu moo tax ñu def ko comme ni ñu la ko waxoon tam dina ñëw ci beneen formation boo xamante ne tam Jumia la na ngay utiliser Jumia biir formation bi nag moom marketplace maanaam marketplace bu Facebook dina ci bokk muy lan muy Facebook am na ñoom benn boutique boo xam ni gratuitement lañ ko jox nit ñi mën ko utiliser te ñu bëri duñ ko utiliser am ñoo sax xamuñu ko voilà mu mel comme Jumia la mel te ci biir Facebook la nekk nan nga koy utiliser dinañ la ko wan ci formation bi nan nga fay ubbee maanaam compte commencé fa def sa ay produits sa produit yooyu nan nga leen di def les promotions léegi nag li ñuy wax nii mooy aspect technique yi ubbi compte créer page et cetera li nga xam nag mooy nerf de la guerre mooy publicité bi nan nga koy lancer lan ngay choisir ci publicité bi photo ngay choisir wala vidéo ngay choisir benn boo ci choisir lu tax nga koy choisir yan dimension nga war a respecter pour sa publicité maanaam nit ñi mën ko gis bu leer na yan effet wala couleur wala design ngay utiliser pour sa publicité nit ki buy défilé comme ni nga ko xamee Facebook nit ki day yor téléphone am rek di défilé pour nit ki buy défilé yow sa publicité jékki-jékki romb rek dina yéegaat mu xool dina gis ni bëtam dina tàppe ni am na lu romb loo xam ne xooluma ko mu yéegaat loolu nan ngay def ba mën ko am nit ñi sa publicité du leen romb te gisuñu ko loolu dinañ la wax nan ngay def ba mën koo defal ak tamit publicité bi message ban la war a àndal message bi nan la war a demee message en wolof nga war a def ci ban cas nga ko war a def message bi en français nga ko war a def bind ko parce que bu dee texte nga bind ko en français man ci ban cas nga ko war a bind wala da nga ko war a wolofal ci biir publicité bi wala yooyu tam benn bu si nekk dinañ la wax efficace na wala efficaceul ak bu efficace nan nga koy defee yëpp dinañ la ko wan ci biir publicité bi su paree nag après ñu dem ci li nga xam ne mooy application business suite bi business suite bi page bi nga xam ne créé nga ko pour def publicité foofu nga koy gérer mën naa gérer foofu sa page am na beneen application boo xamante ni tamit mooy application publicité Facebook boobu tam application la boo xam ne pour gérer publicité yi nga def kese léegi yooyu yëpp dinañ la ko wan ni nga koy defee Instagram moom duñ ci formation bi duñ fa def création compte donte moom Facebook dañoo linké parce que ñi moom Facebook ñoo moom Instagram ñoo moom WhatsApp moo tax WhatsApp tamit dañ la wan nan nga ko fay WhatsApp business nag nan nga ko fay defee li nga xamante ni moom mooy promotion sa page bu boobaa kenn ku nekk ci yéen li muy def mooy installer WhatsApp business bu ko defee WhatsApp business comme ni nga ko xamee ni wax naa ko léegi WhatsApp ak Facebook ak Instagram ñoom ñett ñëpp ñoom bokk borom muy waa Meta ñoo leen moom muy waa Facebook ñoom moom ñett yëpp moo tax linké nañ ñoom ñett dañ leen def link ci publicité nga mën a jaar fii mu indi la fii nga jaar fee biir Facebook mën nga lancer publicité yoo xamante ni dañ la wan ni nga koy defee nit ki bu la soxla contacter directement ci sa WhatsApp la lay contacter ngeen mën a discuter te loolu day efficace ni booy jaay nit ñi bu ñu la contacter nga mën a échanger ak ñoom bu ñu amee ay questions wala lu leerul nga mën leen ko leeral pour ñu mën leen convaincre ñu jënd loolu dafa am solo loolu yëpp di mu ngi ci biir formation bi ak yeneen yoo xamante ni incha allah rabbi ci wàllum marketing ay conseils yu leen di jox ak ci wàllum technique yoo xam ne da ngay convaincre nit ñi jaay à travers ay vidéo wala ay images yooyu nag moom secret lay nekk yoo xam ni ñi nekk ci biir formation bi ñoo koy xam ak yeneen bonus yoo xam ne duñ ko waxaale nii parce que bonus la moo tax bonus moom nit ki day dugg rek soo ko mën découvrir ba loolu mooy li nga xamante ni yëpp mi ngi ci biir formation bi nag ubbi na à partir d'aujourd'hui ku ci bëgg a dugg ni ngay def c'est très simple da nga ñuy envoyer message ci 78 479 01 47 moom lañ la bindal nii ci suuf écran bi numéro bi am na li nga xamante ni moom mooy Wave am na Orange Money fa ngay envoyer 22500 soo paree nga envoyé ñu fa ci même numéro bi nga envoyé ñu fa vocal WhatsApp ak capture écran transfert bi su ko defee ak sa adresse Gmail bi ñu la xam da nga koy créer après bu dee créer nga ko ba pare am nga ko nga envoyé ñu ko su fekkee nag léegi amagoo li nga xamante ni moom mooy adresse Gmail suufu vidéo bi def naa fi ñaari vidéo seen lien vidéo yooyu ci beneen formation bu ñu doon def ci YouTube mais jàngale woon nañ ci nan ngay parce que dañ ko commencé woon zéro comme ni ma leen wax rek zéro la ñuy ëpp bëgg di commencé pour ñuy débutant pur et dur yi vidéo yooyu jàngale woon nañ fa nan ngay créer adresse Gmail comprendre nga ubbi compte Google
léegi boo créé adresse Gmail ba mu existé ba pare adresse Gmail boobu moom nga ñuy envoyé pour ñu mën la ajouter ci formation pour nga mën ko seetaan parce que formation bi vidéo yi privé la il faut nga jox ñu sa adresse Gmail ñu ajouter la ci su ko defee yow nga mën a gis vidéo yi yow kase mi nga xamante ni yow yaa ci participer kon ñu répété ko soo bëggee dugg ci formation bi 22500 moom ngay envoyé ci numéro bii di 78 479 01 47 am na Orange Money am na Wave fa ngay envoyé 22500 su ko defee après nga envoyé ñu vocal WhatsApp nga bàyyi xel nag boo envoyé par bu ñu woo téléphone parce que téléphone bi li tax duñ ko jël mooy dafay des fois dalay fekk nga jàpp doo mën a wuyu deuxièmement discussion téléphone bi comme du am archive comprendre nga pour discussion téléphone am archive il faut nga obligé di enregistrer ay appelu jàmbur te ñun duñu enregistrer appelu jàmbur kon duñu archiver appel direct léegi nag WhatsApp na nga xam ne comme liggéey la ci jaay ak jënd la affaire business ñu envoyé ay audio soo liggéey boo ma ne nangam kat waxoon naa la nangam te xamatuma lan la damay dem rek dugg ci audio bi déglu xam li nga ma waxoon loo ma ne ñuy préféré ku ñuy contacter soo dugalee sa 22000 ba pare envoyé ñu vocal WhatsApp bàyyi ko xel vocal WhatsApp voilà ci même numéro bii nga dugal xaalis bi am na WhatsApp nga envoyé su message WhatsApp loolu mooy li nga xamante ni moom mooy formation business Facebook bi ñu lay wax ni démarré na à partir d'aujourd'hui formation bi nag dañuy continuer di si dugal ay contenu ak ay vidéo fii ba presque mën na dem weer dañ continuer di dugal ay vidéo parce que bëgg nañ ci def maximum de contenu ba nga xam ni ku ci dugg maanaam boo suivre formation ba mu jeex maanaam di nga mën a demal sa bopp autonomie pour mën a utiliser Facebook ak doole bi mu am pour mën a def li nga xamante ni moom mooy business. kon vidéo bi foofu lay yem xaw na gudd peut-être dina am ñoo xam ne si ñoom xëy na bu xawul leer wala yu demee noonu mais de toute façon ku ci am loo xam ne question la bu ko def ci commentaire yi parce que mën na am des fois may gëj ci commentaire pour lire ko mais boo ci amee loola jaaxal ci formation loo bëgg a leerlu envoyé vocal WhatsApp ci ñaari numéro yi boo ci envoyé baax na 78 479 01 47. wala 78 015 68 88 boo ci envoyé baax na ñaari numéro yi moo concerné li nga xamante ni moo jëm ci idée de business ak li nga xam ne mooy formation Facebook jërëjëf.